seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. bismillahi rahmaani rahim bokk ñu ñëwaat ak yéen ci jotaay yi ñu tudde nettilib gaa yi baax yi mu jotaay yu ñu ànd ak yéen ci biir weeru koor wi. Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu benn bés dafay xutba ci jàkk ji ba yàgg mu daal ne can yi ngeen di joxe daal dafa ëpp. ku takk soxna can nga ngay may jigéen daal dafa ëpp. léegi nag nañ ko wàññi bu kenn joxeeti lu weesu nangam daal wax ab som daal na bu kenn joxeeti lu weesu loolu ak soxna sa ngay takk fa mu mën a bokk nag. bu ko waxee rek jenn jigéen daal di jóg daal na ko Omar loolu kat du sa wàll yaa ngi wax ci loo xam ne moomoo ko. Omar na ko lu tax mu ne ko yàlla kan moo wax ci alquran ne wa aataytum ihdahunna qintaaran fala taaxuzu minhu shay'a. yàlla moo ne bu ngeen takk jigéen te fekk ngeen mayoon leen qintaar lu baree bari la lu baree bari ci alal la. mu ne ko nag comme yàlla wax na ci alquran na bu ngeen takkee jigéen dem ba ngeen bëgg a changer bëgg a bàyyi ko jël keneen fekk ka ngeen njëkkoon takk mayoon ngeen ko xintaar muy alal ju baree bari bu leen ca jël dara bàyyi leen ko mu dem ak alal ci. ne ko nag comme yàlla wax ne foofu ne wa aatatum ihdaahunna xintaara kon yow sañoo ñëw di wàññi ak can kon daal googu teg soxna lu la neex sañ nga woomee sa soxna ak lu mu bari waaye Omar ca woyof ga ndeysaan daal ne Omar juum na soxna si wax na dëgg. waaw Omar juum na Omar moo juum soxna si moo am dëgg. bokk yi xisa boobu li ñu ciy jànge mooy loo doon kilifa bu rusa dellu ginnaaw boo juumee. kii wax ak yow itam lu mu suufe su waxee dëgg nangul dëgg ga faltanturu fi lqawli laa fi lqaa'ili alxaqu maqbulun walaw min jaahili. arab ba ne woon na dee leen xool ci liñ wax te bu leen xool ci ki wax ndax dëgg kat dañ koy nangu doonte ci ku réer la jóge. kon nit lu mu réer nit lu mu xeebu nit lu mu suufe lu mu ñàkk xam-xam bés bu waxee dëgg itam nañ ko accepté dëgg googee te nangu ko. moo tax Omar jamono yi muy wax mi ngi ci digg am mbooloo nekk ki jiite jullit ñi nekk kilifa ak jullit ñëpp waaye ba ko as soxna critiqué ne ko kat li nga wax du noonu daal koy corriger. Omar rëyut dafa daal nangu dëgg googee daal ne Omar day juum na soxna si moo am dëgg. salaamaaleykum.